waaye ñu ngi doon ak siyaare di leen baal xaq di nuyu di sama si biir ñun di nuyu di leen baal xaq di leen borom borom ci ko di leen tuubal yàlla yëpp suñu borom mboolem samay routine di samay pas-pas di samay kàddu di samay jëf ak sama morom waaye dafa cant boo xamante ne moom ñëw ñu ne lott naa ci ndax coobareem ci moom coobareem ci man ak taw fee xam ci man ak ngëneelam ci man tan bokk ko ñun ñëpp te dara waru ko ci noonu nag moom yàlla sunu borom subhanahu wa taala lu may mbaaxam ak yërmande rek ay dimbale taaxiran wa baatin kon gannaaw tuub ak sant bi it dañuy ñaan ba yëngu bi ak dal gi dara dañ ko ci génn di ñaan it lu ngas ñi nga xamante ni may nanu mbaaxam yërmande mu taw fee xam ba li ñuy gis lépp na nga ko ciy gis di ko dund ci lépp lu mën a doon ci suñu jëmm ak ci lu wër ak ci jumtukaay yi yëpp ndax lu mu ci mën di doon rek ci moom lay doon. seetantal googu nag boo ko amee day doon tawfeex ci yow lool ndax lay mën a jeexital ci yow su boobaa dootut bari ndax moom rek ngay gis ak a dund ndax bu dem nattu la da ngay xam ne moo ko sañ ci yow bu dee xéewal la lu xéewal ga yaatu ak cant rek ci la lay jëme ba léegi-léegi nag jaame yàlla yu mel ni man ci ak doyadi ni ñuy gise mbir ak nañ koy dégg ak lañ cay yëg dañ koy yenn seen moroomi jaame yàlla yëpp te fekk yaag saw déggiin yaag saw yëgiin yaag saw gisiin ci mbir waaye beneen jaamu yàlla it ak noonu ba tey waaye bokkulewuñ ko kon noo ngi sant bu baax ci fànn yëpp ci ngëneelam ak tawfeexam di leen sant ci doxin yëpp ak ci yitte yëpp ak ci pëstéef yëpp di ñaan mu gàttandunu di ñaan mu téel nu boppam di ñaan mu sàmmal nu boppam di ñaan mu aaral nu boppam di ñaan mu dimbali nu boppam ndax loolu lépp moo nu ko mënal kenn mënalu nu ko kudul moom waaye nag nun ñëpp it nu bokk it gën a góorgóorlu bokk it gën a farlu bu baax ci nangu koo jaamu te sellal ko nangu koo tudd te di ko fàttaliku di góorgóorlu ci jàng alxuraanul karim te bañ a xëy ba jant so di ko neenal lu ma soxal la lu ma yitteel la lu ma ñor la te li ma ciy wax kat jafewut gis nga nii ma def kaamil bi donte nii ngay def kaamil bi kaaf alkubeer yaa xayn saat sikkuru rahmat rabbika habduhu zakariya donte lool rekk nga manit bul ko neenal ci bis bi tudd yàlla buñ ko neenal am na ko ma waxtaanal léegi mu ni liggéey bi damay njatt ma ne ko na la ndigal li di njatt muy fàttaliku yàlla ak tudd ko moo gën liggéey bi di la njatt ndax liggéey bi moom waxtu wu ne mën naa dog tudd gi ak fàttaliku ko dalay delloo ci moom te mooy tàmbali mooy yemuwaay te ci la ñuy mujj te kuñ takk say tànk takk say loxo foofa da nga ko soxla de bu la dara njatt lu may fàttaliku ko bu la dara njatt lu may di ko tudd bu la dara njatt lu may di ko jaamu loolu ñun ñëpp nañ ci ba sunu xel tudd yàlla it képp ku koy def dafa am melo mu war a amee
mooy set dafa am solo ci ab jullit set ab jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon socc lool set ci say sër set ci sa yaram boole ci du gëttu léeg-léeg na nga gis nit ku silwiise ñu ni dafa bëgg àdduna laaj ko yéeneem ba xam lan la jublu ci silwiise ga wala déet léeg-léeg nga gis nit kuy defar boppam ñu ni dafa bëgg àdduna déedéet njëkkeel xol bi waaye yaram wi dafa am loola ci war xam nga xol kenn du ko gëttal wala gëttu xol boog bokkut ak gëttug yére bokkut ak gëttug yaram waaye man damay wax ni kat képp koo xamante ni sax xamoon nga ni tey ngay gont jëm àllaaxira na nga sangu ba set na nga sollu set na nga gëttu moo ne ab néew day kenn ku ci nekk xam na ni géntal na àdduna te duutu fi dëkkeeti mukk te ku ne xam na ni ci suuf si mu bàyyi ko woon ci lañ koy delloo waaye teeru dañ koy sang ñetti sang luñ ci jublu bëgg mu gën a set suñu noppee dañ koy gëttal te buñ ko yooree ci bàmmeel bi ba tëral ko dañuy sottiwaat gëtt ci kawam am déet tey moo ne ci biir suuf nga ko dugal suuf wër ko suuf na ci kawam te du tee nga gëttal ko gannaaw ba nga ko setalee kon nag yow muy dund nun nuy dundandi di ko tudd ak a sàbbaal ak a fàttaliku nañ ci boole ak set wecc te tudd ko ni ma ko waxee léegi ak fàttaliku ko na not ci nun tudd yàlla nag nit mën nga ko gis mu bañ a yor kurus te fekk mi ngi tudd yàlla de nit mën nga koo bañ a gis mu yorub téere fekk mi ngi tudd yàlla de waaye nag foofa ñëpp jotiwuñ fa de sa maas gi nga xëy jotiwuñ fa nañu ubbi kaamil bi toog di ko jàng te di ko settantal lu mu néew ay waay kenn ku ne ci nun boo xoolee li ngay def ci sa téléphone da nga am kersa lool ci sa digganteeg sa borom wallaahi lancim ku ne ci nun boo xoolee li ngay perdre ci sa téléphone boo ci dindi woon tuuti rek séddu ko téere bi dana am solo lool te dana la amal njariñ ba keroog njariñ jafe kenn ku ci nekk li ngay perdre ci sa téléphone boo ca wàññi woon tuuti rek subhanallah alhamdulillah allahu akbar ak weneen yoon woo mën a jaar ci turam yu sell yi wàññil fee tuuti rek gis lee day jeex de te lii day da nga ko soxla ci jamono boo xamante ni loo ca defoon da nga ko rëccu lu teewoon ma yokk ko lu teewoon ma gën koo sellal kon nun ñëpp nañu bokk gën a góorgóorlu ci loolu bu baax ndax ndaje yi ñuy defit nan ko fonk wax naa ko fii démb ci takkusaan ñu fi ñëwoon may leen jug rek siyaare ji sa mbokkum jullit rek yiwu bari def ca nekk waxuma la ak fu yàlla def mbiram ndax nun ñëpp dañuy def ay rëcc-rëcc dañuy def ay njuumte yàlla xam na ko de te gaay yàlla yi nun ñii ñoo ko xamut waaye gaay yàlla yu baax yi nun ñuy jóg di dem di leen fekki buñ neenu jàkk li tàmbalee suñ nopp yi luñ déglu ba ci suñu wewu tànk yi ak fun jaar fépp ñu ngi koy gis waaye dañoo yore melaw sunu borom boo nee dañoo yore melaw sunu borom nag mën naa am koo xamante ni mën naa loolu mën na koo jaaxal waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallama danoo jikkowoo boog jikkooy sunu borom moo ne jikkowoo leen jikkooy sunu borom xam nga nitu yàlla léeg-léeg mën na laa gis ngay def dara ci zahir nii boo bu la njëkkee gis doo ko gis yàlla mën na ko wiññil ci yow dara it du la ko mas a wax du la ko mas a xoole ci li gën a bari lu ko waral yàlla mi nu bind nun ñii ñëpp noo ngi def ak a wax moo ne yàqalunu dara mi ngi nu bàyyee xéewal yi mu nu jox te ku ci ne rek loo def fa saasa rek mën na koo saafara ndax bu la nee daw léegi nopp buy métti ba bëñ buy métti li nga doon def lépp nga ba ko dara duut la ca neexati dara duut la ca safati bu dee lu ñuy lekk la bu dee lu ñuy naan bu dee lu ñuy jëfandikoo la mën naa jekk-jekk nga def dara mu ne daw ak taab goo xamante ni doo toog doo taxaw doo ne la guddi doo tala def dara na léeg-léeg nit ki fitna dugg ko joo xamante ni la ko neex la ko gënoon a neex moo koy gën a soof moo koy gën a naqari te yàlla mën na loolu tëtalewu ko gaay yàlla it noonu la leen suñ borom subhaanahu wa taala dimbalee tawfeexe leen ndax ñoom yërmande la ñeel xeet wi kon waxtu wu ne li nu war mooy dem di leen siyaara ji dox gi ñuy dox di dem di siyaara ji dañoo mel ni kuy dem di sangu ji
adduna nag moo bindoo noo xam ne loo sangu léeg-léeg nga takk mënut a ñàkk ndax saa soo génnee léeg-léeg nga gis ci sa bët yi lu dul noona te gaay yàlla day gaay yàlla yi day man ngaa toog ak ñoom li nga doon gis ci sa bët ci lu dul noona nga ne leen jàkk ñu ne la jàkk ñu fóot ko ba mu set wecc ci jataay bi nga toog man ngaa demaa nag ne ca leneen waaye nga bañ faa gëj rek man ngaa def leneen it ñëw fi ñoom toog diir bi nga fi toog lépp foofu piib sunu borom la malaykul ilaahi dañ fay wàcc yërmande yàlla dafa wàcc njéggaluk sunu borom dafa wàcc nga toog fa ba ngay jóg suñu borom di la jéggal ñu di la bindal tiyaaba ndax la nga fay toog ba di fa jóg doo fa tudd kenn doo fa wax leen lu dul noona te dees na la fàttali yàlla nga di ko dund di ko yëg say bàkkaar di rot sa yiw di yéeg say daraja di yéeg loolu mooy tax gaay yàlla yi buñ di fa gëj nañ leen di nemmiku ca te di ca dem ndax ñoom yàlla da leen a def ci kaw suuf ñu nekk yërmandeem ñu nekk njëggalam ñu nekk tawfeexam ci bépp jaam boo xamante ni sellal na léegi-léegi nag nit ñi dañuy jàpp ni nit ñëpp a yem loolu mënut a nekk yàlla yemale wut ak yonent yi ay nit lañ kem nun ñi dañooy am ay way juri góor am ay way juri jigéen am ay maama ki nijaay ki ndey yu ndaw am déet yàlla ñoom ci seen biir sax tilka rusul fadalna ba'dahum ala ba'd ñoom ci seen bopp sax yàlla yëkkati na seeni ngëneel ci seen diggante kon yàlla kenn ku ne ci nun rek am na lu mu ko jagleel lu mu jagleelul morom ma ki am jagleeg yàlla nag du gis boppam mukk nit fu mu gisee boppam yàqu fu mu gisee ay jëfam jëf ja yàqu kon nun ñëpp nan xam ne yàlla léegi la nga dégg koy waxtaan nit ñëpp ay nit rek lañ nit ñëpp a yem déedéet yàlla yemale wut de mën ngaa génn fii ci télé bi day gis ñaari nit ñu taxaw kenn ki ne la taxaw ngay def teg te këyit wu mu la laaj nga jox ko am déet te am na kook bu ne la woon taxawal nga taxaw bu la waxee loolu nga ne ko yow toppal fële duma sa borom du la ko ñimee wax sax nag lu ko waral coobare sunu borom la kii am na lu mu def ci moom te defu ko cëkkee mbirum yàlla it noonu rek la mel ni ma koy waxtaane waxtoone adduna it maa ngi digal sama bopp ak bokki télé bi yëpp ak bokki jullit yi déglu sama labiire ak ku dul ab jullit ndax gis nga lu am njariñ ñëpp ko bokk nit mën nañoo wuute ay pas-pas de waaye am na loolu ñoom ñëpp ko bokkale mooy jikko ju rafet ku ko amee ñëpp a cay jariñu bindeef yëpp ca mën a jariñu kon nag maa ngi leen di dénk nu bokk gën a góorgóorlu bu baax te di ko sant ndax li ma wax léegi rek ci tàmbali mbiram day am na ci loolu ku ko bëggoon a waxtaane ci ku ko xamut mën na koo jaaxal mën na koo andil fitna waaye nag ki ko xam moom xam kàttanam xam sañ-sañam te yaar yooyu lenn lu ci nekk amut fu mu tàmbalee amut fu mu yem maa ne ko nameel ak coobare dana la wóone lu mu bëgg rek loola mën naa nekk te mbiram ci kun fa yekkoon ci la nekk mbaa mu gën koo gaaw kon maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax ci taxawaay yëpp nag muy bokki taalibe yëpp waaye nanu fonkaat ndaje yi diiwaan yi nañ koy fonk di ci fàttalante daje ci diiwaan yi daje fi sunu borom rek la loolu nañ koy xam ku ci ne diiwaan ba mu féete na ko fonk te na fay daje su ngeen fay daje it ngeen di xool ci seen biir nu ngeen di dimbalantee ci wàllu jikko ju rafet ci melo war rafet ci doxeen war rafet ci pas-pas waaye nu ngeen di dimbalantee ci seen biir ci tey adduna yi waaye nag neex a dimbali nag ci sunu biir lu ca am njariñ la neex a dimbali nag waxtaane ko ku ne xam na ko waaye li yàq ñu baree bari da ngay gis koo xam ne dañuy jëfandikoo jikkoom ju rafet ba gaañ ko waaw gaañ ga nag day dem ba mujj ni duutu mën a tee def lu baax léeg-léeg ndax nit léeg-léeg nit ñi danañu ko yàq dana am jikko ju rafet mën a jàppale nit ñi mën a leble mën a dimbalee waaye day mujj yooyu yëpp mu teg ko ci suuf lu koy waral mooy doxinu nit ñi te loolu gënut mooy tax ñun ñëpp nañu bokkaat gën a góorgóorlu bokkaat gën a farlu bu baax te jëmmi sunu borom rek a tax waaw noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm gannaaw yi tey bari na
nu ñaanalante rek ba jëmmi jamono insha allahu tabaraka wa taala. maa ngi yalwaan nag bokki taalibe yëpp muy ci rakki gàmmu wi ci la fi Cheikh Moustapha bàyyi ko woon wuy ju sunu borom doonoon jullit xaqan di murit saadax di ñaan sunu borom yokk ko tawfiq ak xéewal ak ñum fa fekk kenn ku ci nekk lépp lu man ci loo xamante ni dana jariñ ko fi bàyyi ko wala dana ko yokk ñu def ko ci ay ñaan jagleel ko maa ngi ko yelwaan bokki taalibe yëpp waaye nag koo xamante ni sa waajur dafay jóge it mën nga ko ca yéenewaale koo xamante ni say waajur a ngi fi it nga yéene leen aw fan akuk wér akuk ñaan ak bindee fi yàlla yëpp nag yàlla yërmandeem yaatu na lool yërmandeem yaatu na de léeg-léeg ab jaam bëgg koo tënk rek ci benn kuréel déedéet yërmandeem yaatu na de nii jant bi mel nga xam ne adduna bépp de ñu ngi koy dund yërmande yàlla jee raw loolu ku ne am mën na cee ama am ba am ci lu ne gàññ te du yàqal sa morom dara kon nag yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp yàlla na yàlla mottali yéene yëpp yàlla na yàlla nangu jëf yëpp baax na lool waaye dina gën a baax de baax na lool waaye dina gën a baax de baax na lool waaye dina gën a baax de baax na lool waaye dina gën a baax ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam yàlla na nu defal mujj gu rafet yàlla na nu defal mujj gu rafet. yàlla lay am gërëm gaa yu baax ñëpp yàlla na ko yàlla defal yàlla la defal ndam ak sutura ak xéwal yu yaatu ñu ngi la koy ñaanal Mbàkke ndax lu baax ci ñun rek yaa ko baaxal Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf amin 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 waaw def nañ ko bu baax loolu moo waxoon Cheikh Massamba ñëw digal la ci yéen waaw damay bëgg ngeen di toile ko di sant yàlla di la sant ñun de yow la ñuy sant ñun moom yow la ñuy sant dama ko waxee rek dinañ ko def waaw ñun moom yow la ñuy sant di toile ko di sant yàlla waaw yow la ñuy sant ñun yow la ñuy sant loolu moo ko waxee woon waaw day leen ko jot ñëw li yére yu rafet yére mën naa rafet te du seet jërëjëf Seex jërëjëf Seex jërëjëf Seex jërëjëf Seex jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Maoul Hayaat jërëjëf Maoul Hayaat jërëjëf jërëjëf Seex jërëjëf jërëjëf Seex jërëjëf jërëjëf Seex jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Maoul Hayaat jërëjëf Maoul Hayaat jërëjëf ki gën ci ñëpp jërëjëf ki gën ci ñëpp jërëjëf te gën ci ñun jërëjëf jërëjëf yaa ñu ko def lépp yow Mbàkke bi ci nekkoon laaj docteur Modou Mbàkke lu ñu mel ni ba tey ku ñu gis ñu teg ci kaw lépp sa yàlla na yàlla fayal amiin yaa rabbi ñun de yow la ñuy sant ñun jërëjëfati Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat la ñuy sant kooku ngay tudd ñun xamuñu ko de li may faral di wax sëñ Touba fi woon Rasulullah yàlla mi ñuy bind amal ñu te melal ñu kat na ñu ngi fi woon te jógu fi te ñun ñi ñëpp ñii nu mel nii ak li ñu dund nii bi ñu ko dundee sa jëmm ji la kon ñun nan la ñuy santee ñee yow la ñuy sant yow nag ñoo jëfante ak ñoom yow bu leen fa sant fa fekk dara ñun yow la ñuy sant daal lay sa Mbàkke nuñ mel yow la yow la ñuy sant de yaa gën si ñun suñu ndey yaa gën si suñu baay yaa gën si ñun ci ñëpp ak si fépp ak ci lépp kon ñun yow la ñuy sant
mbër nag yaa ko wax dara jàkkaarloo kon ñun nag yow lañ war a sant yow yaa ñu ko wax de fi ne mënatoo ñoo tur la da mënatoo ñoo nax yow la ñuy sant ndax yaa ñu ne mbir yi maa am maa lay sonal fi ma yaa ñu yee de dañoo yeewu ñun yow la ñuy sant jërëjëf yàlla nga fi yàgg lool te amiin yaa rabbal lu ñu la sant doyul nag jërëjëf li ma gën a sant ànd ak lii ngeen di wax lépp moom rek laa mën a dund moom rek laa mën a gis loolu laa koy sante ndax dimbalee na ma daal ba li ngeen di wax lépp moom laa ni jar ne ko jàkk di ko gis ni mu fare sama jëmm daal ma ne fi moom loolu rek laa ko sante lu wax ji bari lu cant gi yaatu xam naa ne moom rek la ni ma fare daal ba amatuma loolu rek lay sant man ba mën a yëg dara waaw ni ma fare ba amatuma nga xam ne ci moom rek lay mën a yëngu ci lay mën a dal bu doon géej la daal mën a ci biir di ndox bu ma matoon as kopp ndox it ba ma sànnee ci biir géej gi moom maa ngi ci biir géej rek laa mën a tee doon mënatumaa teqalee teeg moom lay yëge moom lay dunde loolu daal sant naa ci alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf jërëjëf tabaarkàlla jërëjëf amin tabaarkàlla jërëjëf tabaarkàlla ci moom rek ne fi moom rek bokk ne fi moom rek bokk jeex tàkk ci moom dëgg gu wér tabaarkàlla jërë ngeen jëf jërëjëf